ci chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. ñoom ñooy majorité yu réew mi maanaam 70% de la population sénégalaise sama gars yi l'heure est grave su mu nee l'heure est grave nag mooy ñu ngi ci cooki fin maanaam ñu ngi ci fin wu film bi ci période boo xam ne fii lay Sénégal di jaaree baax ba faw wala fii lay Sénégal di jaaree bon ba faw. Ousmane Sonko presque mu ngi def 48 heures ci ay loxo yoo xam ne bu fekkee yéen wóolu ngeen ko ci loxo yooyu noonu ngeen wax ñu ñett yi nag moo nekk en jeu. Sa candidature est en jeu, sa liberté à jamais est en jeu, sa vie est en jeu. ñun ñii ànd ak moom bokk Pastef réew mi kenn ëppale wuñ si ñi def démb conférence de presse muy procureur de la République Abdou Karim Diop di procureur de la République adjoint ak premier substitut muy Souhaïbou Sy ak Assane Ngom ñooñu ñëpp ay sénégalais nañ comme ñun jàngee ci réew mi garantir leen ay conditions yu mën a réussir liggéeyal réew mi ëpp ak ñu fi yelef garantir leen ay réer fitna sa biir xol yépp kuy sénégalais sentir nga njàq xare moo tax wax leen moomu ñu Ousmane Sonko ak ñu mu ànd ak waa Pastef dañu am droit nag ne réew am nañ ci ay gis xalaat am droit am élection jëmmal xalaat yooyu ndax jëluñu arme pour xeex baax na dellu ci benn rappel bu am solo dig 2014 ba 2021 ñun Pastef documenté na def nguur gi teg lu baaxu li wane vision yi dox ci économie ci social ci géopolitique ci lépp ñu def mars 2021 lan wàccee niveau débat politique bi contraindre ñu pour ñu taxaw jàmmar kon nag du ñu ay nit yu flan amaluñu benn njëriñ ñu ci ñun di liggéeyal ay ndaw administration man mii di wax ak yéen ci justice la liggéeyee dama koy rappeler tout le temps amaluñu benn njëriñ ñu salfaañe les institutions de la République parce que ñun institution yooyu moom la ñuy jëmmal fi ñuy liggéeyee état du Sénégal moo ñuy fay ci turu sénégalais yi nga xam ne seen alal lay collecté kon duñu salfaañe la République mais nag am na loo xam ne kenn mënu ko accepter est-ce que jaadu na président Ousmane Sonko nga koy jiiñ lu toll ni sàcc téléphone portable nga ne loolu mooy déclencheur li xew dama bëgg ngeen natt ko à sa juste gravité su ma nee sa candidature est en jeu mooy ñëpp xam nañ ne téye bi ñu ko téye nii contumace bi dañ na képp ko xam yoon xam nga loolu mais nag nee na ñu duñ exécuter loolu li ñu bëgg mooy lan forcer beneen ñu koy topp kon nag jàpp leen ne participation ci élection présidentielle nañ bëgg a compromettre bëgg nañu heure bu leen neexee ñu rajee ko ci fichier électoral bi parce que nee nañ contumace bi dafay des alors que bu ñu ko arrêté quelle que soit la raison loi bi distingué wut ci loolu kon nag bu leen gëmloo ne président Ousmane Sonko ñii bëgg nañu mu bokk ci élection wala fas yéene nañ appliqué yoon